baa yéene nga ca daara Ousmane Gueye ca Wakaam musiba dëgg la enquête quotidienne sëriñu daara bii la mu doon def da morow musiba ci mim réew ndax nango daara yu góor yeeg yu jigéen ñi ñépp la doon sàkku te loolee ëpp na ñaar fukki at te moom sëriñ ba yamu ca ndax bés bu nekk da doon boole nango daara yi ñooy sëy seenu biir te loolee lépp cay suufi gëtam lay xewe ginnaaw bi ñu ko tegee loxo moom oustaz Gueye ni ay jinne ko dugg maanaam daal mbiri seytaane la jamraane la yoon justice def ci liggéeyam ba mu jeex tàkk ngir li nu mel bañeti am ci mim réew yéeglekaay bi ne juróom-ñaari ndongo yoo xam ne ay jigéen lañu ba ñu nekkee tout tànk ñoo màgg tey ji dem boole ji ko jéebaane ji ko ba ñu teg ko loxo les échos ne coowal viol ak pédophilie dëgg nag moo am ca daara oustaz Gueye ca Wakam ndax moom oustaz bi doon jàpp tout tànk yi di leen fooye maanaam ci ko gàttal di leen tëddee te jamono ji mu ngi ci loxo yoon lu ëpp juróom fukki doomi aadama di tout tànk jamono jooje def nañ ko tey ji ñu màgg dem jéebaane ji ko yéeglekaay bi ne oustaz Gueye demam moo ko dab tey te li gën a garaaw ci mbir yi da doon boole ndongo daara yi góor ñi di sëy seenu biir enquête ne soxna oustaz Omar Sall feeñ na Vox Populi ne moom mi nga xam ne dafa réeroon te lu toll ci ay bés a ngi kenn tegu ko gët samedi lañ ko gis ca dëkk bu tedd ba Touba Mbàkke waaye ndaw si di Awa Njaay ne ala mukk darul teg tànkam ci kër jëkkëram gii di oustaz Omar Sall ay bëgg-bëggam mooy rawale ko ci dëkkam ji cuubeen ca kër Madiabel ndaxte nee na muy taw muy naaj wala muy ngelaw darul teg tànkam kër jëkkëram rax ci dolli délégation bi nga xam ne moo jóge woon kër oustaz Omar Sall dëkk ca Touba ngir yóbbu ko këram soxna si dafa lank kaare ni du ànd ak ñoom libération ne soxna si di Awa Njaay ni la soxna oustaz Omar Sall la li mu wax lépp bëri na ci loo xam ne dëgg lalu ko Sud Quotidien ne gerte gi ñuy jëlee ci biir réew mi di ko yóbbu ci bitim réew daxal na ni ko loolee tax ba mu jox kàddu gi ñuy yëngu ci wàllu yu ni mel waa Kaolack la njëkk jox kàddu gi ni bi li mesure mëntay ni mukk saafara ci ñun nag njaayam gerte gi ndax lii am na ba noppi waa Sigicoor ne médecin après la mort la ndax danoo bàyyi ba jaan gi romb ñuy dóor ci wasat gi loolee tax ba huiliers yi ne nag gisuñu seen bopp ci mbiri ndaxte bi li mesure danoo bàyyi ba mbiri dem ba sori ñu soog ko jëfee waa Jurbel ne mbiri daal loo ci mën a dégg mooy bi li mesure yéex na ba romb lool Habib Thiam bu COPEGA ci Sud Quotidien dalal xel yi ba noppi ni daqal gi ñu def jëlee gerte gi ci biir réew mi yóbbu ko ci bitim réew amul benn gàllankoor goo xam ne mën na ko indi ci campagne njënd ak njaayam gerte gi ci réew mi laas ne COPEOL nag ci sukuraat la nekk te léegi mu tëji butab ginnaaw campagne gu bon gi ñu nemee ko ci réew mi concurrence beeg bot bi nga xam ne yoreel na ko état bu Sénégal Vox Populi ni lu toll ci junneeg ñetti téeméer ci borom kër boo moyul dañ leen dàq fa ñuy liggéey te loolee nag dara waralu ko lu dul campagne bu bon bi ñu nemee ko ci njënd meeg njaayam gerte gi ci Sénégal te lu mel nag ba Sénégal dalee Sénégal ba léegi musu fee am li am te Chine ak jàngoro coronavirus bii la Soleil xëy jox kàddu gi ambassadeur bu Chine ci Sénégal mii dalal xelu waajur yi ndaxte nee na lépp loo xam ni matuwaay la ñu ngi koy jël rax ci dolli ay jéego yu yaatu ma ngay am ngir jàngoro bi dawti ginnaaw njiital groupe parlementaire PDS ga woon Doudou Wade moo nekkoon démb ak ganug Mamadou Ibra Kane ci jury du dimanche ci ITV ak ci Iradio moom mi ñu dénk léegi lépp loo xam ne jafe-jafe la te mu ci dox tànki jàmm ci PDS dikkaat na ci ndaje Abdoulaye Wade baayu Karim Wade ak njiitu réew mi Macky Sall ca jumaa Massalikul Jinaan ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru septembre gi nu génn Doudou Wade ni diggante maître Abdoulaye Wade ak Macky Sall bu yeggee fii tey ji lu ji njaag Macky Sall lay njàkk ndaxte nee na la ko waroon def ko ndax ba mu ne day seeti Abdoulaye Wade ba léegi ni ñuy addo pourage daal di xëdeen daa mel ni ab bër nga teg ko ci jant Doudou Wade ne njiitu réew Macky Sall bu defoon loolu lépp loo xam ne ñagas-ñagas la seen diggante jeex na tàkk moom gënug Mamadou Ibra Kane bi yamu ca ndaxte nee na doomi Sénégal ya nekk ci réew mi Chine njiitu réew Macky Sall da leen war a delloo si réew mi ak lépp lu mu laaj La Tribune ne njiitu réew Macky Sall partem bi nag moo raw sawar gu tas ak maire yeeg gédd yi am ci coalition Benno Bokk Yaakaar ak waa APR La Tribune ne gaayu Macky Sall yi seen yaakaar a tas yaakaar gu tas moo tax moo ya nekk ca gendal wàcc mbedd bi yëng-yëngal Cheikh Bamba Dièye moo ni wax ci Le Quotidien ni lu toll ci ñeenti téeméer juróom fukki doomu aadama ñàkk nañ seenu bakkan ci Brest bu Saint-Louis te loolee kilifa yi nag pattala ci def di seetaan mbiri law ca Ndar géej Cheikh Bamba Dièye ne moo leen nag danoo mer ba tax ñu jël seen mer becc ko ci mbedd bi li tax ba jafe-jafe gi nga xam ne ñu ngi koy jànkoonte jamono ji état bu Sénégal indiw ci saafara Le Quotidien ne état bu Sénégal nag léegi tàmbale na séddale licence yi ca dëkkub Mam Kumba Bang Vox Populi ne Cheikh Bamba Dièye ñi del FSDBJ yebbi ne dëggam Macky Sall ak ñi mu àndal ñun ñëpp nañu ànd ci libération waxtaanee coowal visa yi jolli ci mbim réew te ñu ciy tudd nag ñu bëri ci waykat wala ñu leen di jege libération def ci gëstu gu yaatu Vox Populi itam ci lu mel la xëy jox kàddu gi Viviane ak Kumba Gawlo mi raxasu ba set wecc ci coowal visa gi jolli ci mbim réew Viviane ne na yoon def liggéeyam ba mu jeex tàkk ci coow li Kumba Gawlo nag moom ni daa fas yéene porte plainte ci mbir yi ginnaaw turam gi ci jib ñu bàkku jëm ci làmb ji jàkkaarloo Alioune Seye numéro 2 ak ñàkk jëriñu ci pëjoxoo dëgg la mujjee raag ba naaw la mujjee seen diggante ginnaaw làmb ji lii tax ba Alioune Sarr muy doxal ci bopp CNG ni ay daan la faw mu am ci kaw ñaari mbëri laas ne Ibrahima Diouf de la mu def moom doy na waar ci mim réew ndax da yaayam la jàpp di ko xasaka saaga lu mu ko yàqul da ko fàtte yëglekaay bi ne Ibrahima Diouf fëgg nañ ko juróomi atu kaso yoo xam ne da koy tëdd da ngay seet loolu rek